Al-Kubra TV di dox ci lépp lu jëm ci liggéeyu borom Touba. Al-Kubra TV nekkal na fi bépp mbir abonné bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba ma fente ay bayit ci waa xabar daas ñooy ndawi Cheikh Ibra Fall mi ñàkk taas ma fente ay bayit ci waa xabar daas ñooy ndawi Cheikh Ibra Fall mi ñàkk taas am na ñu leen di woowe yàgg baax yi ñooy wër guddeeg bëccëg di saytu warma yi am na ñu leen di woowe yàgg baax yi ñooy wër guddeeg bëccëg di saytu warma yi seen yitte moo di jëf ndigal li sëñ bi wax ànd ak yar ak teggin te kenn du leen rax am nañu jëwriñ ñooña am ay jëwriñ ñooña amaat jëwriñ ñuy dollante njariñ am nañu jëwriñ ñooña am ay jëwriñ ñooña amaat jëwriñ ñuy dollante njariñ murid ndigal te sëñ bi moo leen jox ndigal Baay Faal yi nag faaw ñu jóg jëfe ndigal murid ndigal te sëñ bi moo leen jox ndigal Baay Faal yi nag faaw ñu jóg jëfe ndigal ku bañ ñu dal sa kaw jógal dem waaji te jëf ndigal rus ci borom jumaa ji te ab murid warul di xaar bañ naa ko sëriñ bi bañ na lii nga def sib naa ko te ab murid warul di xaar bañ naa ko sëriñ bi bañ na lii nga def sib naa ko ku ne ngi jóg di wax te naa Baay Faal yi te di ko siiwal nag ci seen tiktok yi ku ne ngi jóg di wax te naa Baay Faal yi te di ko siiwal nag ci seen tiktok yi te bis bu set nit a ngi def lu jar ray te kenn waxu ca te muy lu rëy te bis bu set nit a ngi def lu jar ray te kenn waxu ca te muy lu rëy nit a ngi wax ci mbir mu dul sëñ Touba di ca xuloo ba fàtte war may Touba nit a ngi wax ci mbir mu dul sëñ Touba di ca xuloo ba fàtte war may Touba forom mu tey ñuy wax ci xeeti politique fàtte ka dem jeewal ba ñëw tax ñëpp jag forom mu tey ñuy wax ci xeeti politique fàtte ka dem jeewal ba ñëw tax ñëpp jag moo tax sëriñ bi jox ndigal sëñ Hamdi lépp lu dul war ma mu jéem koo dinni sëñ Hamdi nag jox na ndigal luy buntu kër Cheikh Ibra Fall ñu ànd noo takku di wër Baay Faal yi sëñ bi jox na leen ay carte ngir kuñ dajeel nga xam ne ñooy ñiy saytu Baay Faal yi sëñ bi jox na leen ay carte ngir kuñ dajeel nga xam ne ñooy ñiy saytu am na ci ñuy solaale mbubbi sile kuy wër te yoru ci benn buñ ko faale am na ñu ciy solaale ay mbubbi sile kuy wër te yoru ci benn buñ ko faale ak ñàkk taalibe gi nag moo yaatu lool ba tax lu waay neex wax te wax ja du ko xool waaye kuy wax ba wax ca wax ju lay dugal baatin ba mbaa saayir sa mooy la lay mugal waaye kuy wax ba wax ca wax ju lay dugal saayir sa baa baatin ba mooy la lay mugal kon waa xabar daa si ñu jóg te takku di jëf ndigal sëñ bi moo ñuy yokku kon waa xabar daa si ñu jóg te takku di jëf ndigalul sëñ bi moo ñuy yokku Baay Faal ndigal moo koy dundal nañ soobu li sëñ bi bëgg faa mu am buñ dëpp Baay Faal ndigal moo koy dundal nañ soobu li sëñ bi bëgg faa mu am buñ dëpp ma lim fi nag li sëñ bi bañ ci dëkk bi ak li mu bañ mu dugg fii ci dëkk bi ma lim fi nag li sëñ bi bañ ci dëkk bi ak li mu bañ mu dugg fii ci dëkk bi ma njëkk a lim football bi moom aaya na ko ay yooni yoon ci biir dëkkam tere na ko ma njëkk a lim football bi moom aaya na ko ay yooni yoon ci biir dëkkam tere na ko waa ji ko def di làqu tooñ nga sëñ bi bu ëllëgee danga ko layoog dëkkam bi aya na kap boole ca déggraate tere jigéen juy dem ci saal karaate aya na kap boole ca déggraate tere jigéen juy dem ci saal karaate tere na jigéen juy dem di entraînement ci saalu musculation du war ma tere na jigéen juy dem di entraînement ci saalu musculation du war ma te ku ko def faw nga dajeeg Baay Faal yi kon nañu góorgóorlu te teet tereem yi ku ko def faw nga dajeeg Baay Faal yi kon nañu góorgóorlu di teet tereem yi aaye na it jëm ci jumaa ji sol kilot wala silat ma loolu moom du jëfi nit aaye na it jëm ci jumaa ji sol kilot wala silat ma loolu moom du jëfi nit aaye na mees aaye na fant ak sollu xat mbaa gere faas ku ko fi def des na la xët aaye na mees aaye na fant ak sollu xat mbaa gere faas ku ko fi des def na la xët lim gën a bañ ci dëkk bii mooy politique wax na ko ñëpp dégg buñ fi politique lim gën a bañ ci dëkk bii mooy politique wax na ko ñëpp dégg buñ fi politique ku ko fi def fu mën a doon des na fa ñëw ànd ak xabar daasi te des na leen caw ku ko fi def fu mën a doon des na fa ñëw ànd ak xabar daasi te des na leen caw tere na tux wala dugal fi sàngara ku ko fi def des nañu toj sa nonara tere na tux wala dugal fi sàngara ku ko fi def des nañu toj sa nonara tere na it jigéen ju def boppam neen mbaa sol gu xat bay jegeeg yaramu neen tere na it jigéen ju def boppam neen mbaa sol gu rafle bay jegeeg yaramu neen tere na xew di tëgg
mbaa déglu musique lii lépp nag ngir bëgg rek dëkkam bi jàkk tere na xew di tëgg mbaa déglu musique lii lépp nag ngir bëgg rek dëkkam bi jàkk tere na góor guy sol tere na sool guy sol tubéy kiris koros wala mu takk ak ceen ay waay nañu ko ruus tere na góor guy sol tubéy kiris koros wala mu takk ak ceen ay waay nañu ko ruus tere na jaay xeesal ci biir dëkkam bi yamba ji it bu mu dugg biir dëkkam bi tere na jaay xeesal ci biir dëkkam bi yamba ji it bu mu dugg biir dëkkam bi aaya na biir dëkkam bi jàngal ay gone lu wuute ak boobu sëñ bi ak foo mën a ne aaya na biir dëkkam bi jàngal ay gone lu wuute ak boobu sëñ bi ak foo mën a ne des na la fekk foofa génne Touba sànni ca àll ba nga mel ni kooba des na la fekk foofa génne Touba sànni ca àll ba nga mel ni kooba aaya na bépp xeetu carte bu xaraam ci biir dëkkam bi ku ko def def lu xaraam aaya na bépp xeetu carte bu xaraam ci biir dëkkam bi ku ko def def lu xaraam mboolem luy xeetu jëf ju wuuteeg Touba sëriñ bi aaya na ko ngir Seex Bamba dëkk bi nag ba ko borom di ñaanal moom rek a toog amul keneen kum dennal dëkk bi nag ba ko borom di ñaanal moom rek a toog amul keneen kum dennal di wax di ñaan ca Matlabul Fawzayni ci ron garab bi Sayyidil Kawnayni di wax di ñaan ca Matlabul Fawzayni ci ron garab bi Sayyidil Kawnayni garab yi rekk wër ko ak rab bi àll moom képp toog di ñaan dëkkam bi sell garab yi wépp wër ko ak rab bi àll moom képp toog di ñaan dëkkam bi sell kon nag du dem ba agsi fii am ñu fi ñëw di jëf lu wuuteeg ndiggam di jëf lu wuuteeg ak bëggam di wax lu ñaaw kon nag du dem ba agsi fii am ñu fi ñëw di jëf lu wuuteeg ak bëggam di wax lu ñaaw ku foye sag ndaw ku foye sag ndaw ku foye sag ndaw yàqu doo màgg torox foo dem ñu suufeel la ngurus ba ne ta sax ku foye sag ndaw ku foye saw nag doon mag mu torox foo dem ñu suufeel la ngurus ba ne ta sax ku foye saw nag màgg doon mag mu torox foo dem ñu suufeel la ngurus ba ne ta sax ku foye sag ndaw màgg doon mag mu torox foo dem ñu suufeel la ngurus ba ne ta sax ku joxe sag ndaw sëñ bi téye ko defar ko ba mu jag jox la it barkeel ko ku joxe sag ndaw sëñ bi téye ko defar ko ba mu jag jox la it barkeel ko te ab murit warul di xaar ba sëriñam di ko tere nañ mën ta sàkku njariñam sëriñ ku koy joxe njariñ mu lay jariñ sëriñ ku koy jox njariñam mu jox la njariñam sëñ Bay Jaxate moo ko wax ci ay wayam sëñ bi ku koy jox ay njariñ mu jox la njariñam sëñ Bay Jaxate moo ko wax ci ay wayam sëriñ ku koy joxe njariñ mu jox la njariñam sëñ Bay Jaxate moo ko wax ci ay wayam kon nañu góorgóorlu te jéem a jëf ndigal ngir bu ñu faatu woon ëllëg dun ñu mugal li ma fi lim lépp lu sëñ bi tere la saa boo ko bàyyee dal di gis njariñ la yal nañu góorgóorlu ci jëf ndigal yi di daw tere mi ndax ñu làq may yi kon waa xabar daa séen a wax ma man ma way yi lay bayit ngir ku ko dégg gën a way kon waa xabar daa séen a wax ma man ma way yi lay bayit ngir ku ko dégg mën a way murit bu xeeba xeebu moo fi doon murit bu xeebu moo fi doon dénkaane yi lay bayit man Abdoulaye Joxaane yal nañu doon ñuy sàmm war may Tuuba ci barke Cheikh Ibra Fall ba bis ba yal nañu sëñ bi xëcc taf ñu ci wetam ci barke Cheikh Ibra ba duñ ma sa gëlëm amina amina ne leen amina ci barke soxna Aysatun Gaawaana amina amina ne leen amina ci barke soxna Aysatun Gaawaana Al Kubra TV di dox ci lépp lu jëm ci liggéeyu borom Touba Al Kubra TV nekkal na fi bépp mbir abonné wu ko